Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ñi ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm des ak yéen seen bi ñuy wax xayrul wara TV. ñi ngi woon ci téere bii ñuy wax Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaar Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mooy mukaatabatul mulki. Yonent bi alayhi salaam ba mu demee ba ci ati mujj yi dafa bind lettre buur yëpp yi nekk ci réew yim dandal yëpp di leen woo ci islam. tey nag leçon tey bi mooy kitaabu Qaysara, lettre bi mu bind buuru Rome bi. wa hadisu Abi Sufyaan ak waxtaan ak Abu Sufyaan moom buur bi. leçon tey bi ci loolu lay jàngale. bismillahi rahmaani rahim. ba'da rujuu'i muslimiina ginnaaw bi jullit di ñibbee minal Hudaybiya jóge Hudaybiya bañ signé pacte beeg yooyu yëpp fi awaaxiri sanati sid'in ci fin atu juróom-benneel ba. wa am ni tariqi yoon yëpp am sécurité parce que neen bu kenn xeex fii ak 10 ans min Quraysin kenn jotitu la kenn dara léegi. kaatab la bindanteeg moom alayhi salaam muluukal ardi réewu àdduna bi waaw buuri réewi àdduna bi yi nga xam ne leetar mën na fa dem yëpp mu bind leen yad'uuhum di leen di woo ilal islam pour ñu dugg ci islam. wa taxas mu daal di wut izak jamono booba xaataman benn kaase min fiddatin boo xam ne xaalis la yaxtimu bi ci lay tamponné xitaabaati ay leetaram. wa kaan nekkoon naqsu signe tampon bi muhammadun rasulullah. foo jax mu yónni ko ñu wax Dihiyata al-Kalbiya bi kitaaba jox ko benn lettre ila Qaysar malik Rome nga xam ne mooy buuru Rome yi. wa amaro mu déggal ko ne ko an yadfa'uhu na jox lettre bi ila azimi Busra gouverneur bi nekk dëkk bu ñuy wax Busra benn dëkk lu mu nekk Saam. Busra benn dëkk lu mu nekk Saam ne ko jox gouvernement bi. gouverneur bi li yusilahu ilal malik pour mu joxal ko roi bi buur bi. waa kay wakaan ne kon alkitaabu leetar bi dafa xam ne bismillahi rahmaani rahim min muhammadin ibn abdullahi leetar la bu jóge ci muhammad doomu abdullah ila Hiraqla ci buur bu ñuy wax Héraclius asimi Rome di président Rome. salaamun jàmm ala man yàlla nekk ci koo xam ne ittaba'a topp na alhuda njub ama baadu fay ne nag man addo ak maa ngi lay woo bi di ayatul islam ci woote islam. aslim jébulul taslim bu ko defee nga mucc. aslim taslam yu'tika Allah bu par yàlla dina la jox ajraka sa pay maratin ñaari yoon. nga nekkoon ci diine chrétien gëmoon ko nga xam ne diine bu mooy diine dëgg nga léegi boobu lañ voilà balato nga bàyyi ko ñëw tuub dugg ci islam ñaar yi nga defoon yëpp lañ lay fay. fi tawalayte boo dumoo yoon lànk nag fi innama alik na la wër ne yow yaay gàddu dina dal sa kaw ismul arisiina mbooleem bàkkaar sa population. kenn ku ne bàkkaar ba mu am ngir weddi ga di nga ci am bu toll noonu boole say bos. daal di ko indil ay alxuraan ne ko xul neel yaa ahlul kitaab yéen ahlul kitaab yi taalaw kaay leen ila kalimatin ci wax joo xam ne sawaa'in baynanaa wa baynakum ñoo ci bokk yam ñun ak yéen mooy an laa na'budu mooy bu ñu jaamu ilallah ko dul yàlla wala nusrika bihi buñ ko bokkaale say an dara wala yataxisudu jàppe ba'duhaa ñenn ci ñun ba'dan seeni morom arbaabu ñuy ay yàlla min doonillahi bàyyi yàlla. fa in tawala buñ dumoo yoon lànk nag fa xooloo na ngeen leen wax ni ishadu seede leen ni bi annaa naka ñun muslimoon ñun de dugg nañ ci islam. léegi nag wala maa wasala ba nga xamee ne àgg na haazal kitaabu leetar bi Qaysar ca buur ba xaala mu ne unzuru lanaa xoolal leen ñu min xaw mi ci ay nitam ahadan kenn ndax ñëw nañ fii ci Saam ko defee nasaluhu anhu ñu laajte kooka kan la ki ma jox leetar bi. wa kaana nekkoon Abu Sufyaan ibnu Harbin bi Saam fekk ma nga woon Saam maa rijaalin ànd ak ay gaay min Quraysh ñi bokk ci kër Quraysh fii tijaaratin ci affaire commerce moo leen fa yóbbu woon. fa jaat daal di dikk rusulu Qaysar dégg nga ndaw yi Qaysar yónni ñu daal di dikk nag li Abi Sufyaan ci Abu Sufyaan
wa daawhu ñu woo ko li muqaabalatul malik pour mu toog ak buur bi di Héraclius fa ajaa mu daal dem wuy ji wala ma xadimoo alayhi bañ a accès ci moom fil Quds ca Quds capital ba lañ ko fekk capital ba Quds ma doon capital ba xaal mu daal di wax li tarjumaanihi da nga neen traducteur bi ko doon traduiral te salhum laajal ma leen ñoom ñii arab yi ma woo bañ wuy si ma ayyuhum ana kan ci ñoom aqr moo gën a jege nasban askan bi haza rajuli ci waa ji alisi ji nga xam ne yasum dafa waxee ne annahu nabi yonent la fa xaal daal di wax Abu Sufyan ana man mi maa ko gën a jege li anna parce que moom ndaxte kat lam yakun amul woon nekkul woon fi rag bi ca orel ba min bani Abdi Manaf ñu bokk ci giir banu Abdi Manaf xayruhu ko dul Abu Sufyan fa xaal daal di wax Qaysar buur bi ne ko udduna mi néeg ñëwal nga jege ma suma amar topp mu daal di jox ndigal bi ashabi ay sahabam ñi mu àndal ay gaay yi mu àndaloon ay moromam fa joxaloo ñu daal leen di placé xalfa zahri ci ginnaaw Abu Sufyan suma xaal topp mu wax li tarjumaanihi traducteur bi ne ko xol waxal le ashabi yi gaay yi mu àndal ñu bañ a mer li tax ma teg leen ci ginnaaw innama qaddamtu haza dama jiital ki amaamakum seen kanam lu tax li asaluhu parce que dama ko bëgg a laaj an hasa rajuli affaire waa ji allazi yasmu dafa wax ne annahu nabi yonent la waxat jaaltukum yéen nag dama leen a teg xalfoo ci gannaawam kay laa tax jëloo ngir ngeen bañ a am kersa min raddi kazibihi pour weddi ay waxam bu waxee lu amul de isa kazab bu waxee lu amul ngeen weddi ko gaaw suma saaloo topp mu laaj ko kayfa nasbu haza rajuli waaw waa ji di woote ak yonent askanam nu mu demee fii comme ci yéen xaal ma nag huwa fii naa ci suñ biir zo nasab la de parce que askan biñ gën a fonk di Banu Haasim ci biir Quraysh ca la bokk xaala buur bi ne ko hey aka am xel buur bi xal ta kàllama ndax mas naa wax bi haasal wax ji muy woote ne yàlla ko yónni ahadun kenn minkum ci yéen qabluhu avant mu koy woote xaal Abu Sufyaan ne ko laa déedéet kenn musu ko woote xaala buur bi ne ko fu hal kaana ndax amoon na min abaahi ci ay maamam min malikin koo xam ne buur la woon xaala mu ne ko laa déedéet xaala buur bi ne ko fa asrafu naasi waaye ñi gën a nekk ay kilifa gën a am personnalité ñoom ñoo ko yattabi'uunahu ñoo ko topp am du'afaahu wala ñu ñàkk solo ñoo ko topp xaala mu ne ko bal du'afaa'uhum ñi ñàkk solo ñoo ko topp xaal mu ne ko waaw fa hal yasidoon ndax ñooñu ko topp ñu ngi dolleeku am yaqsuna am yanqusuna wala ñu ngi wàññeeku xaal mu ne ko bal yasidoon dañuy dolleeku guddeeg bëccëg yi man jaaxal nañ xaal mu ne ko waaw hal yartaduna est-ce que dina murtat ahadun kenn minhum ci ñoom saxtata ngir bañ li diinam tax mu gedd bàyyi xaal mu ne ko laa kenn murtatagul kenn bàyyeegul diine ji kay mu ne ko waaw hal yaqdiru est-ce que woo seen waaju dinay wor isa ahad bu fasante kóolëre xaal mu ne ko laa mus ñoo gis mu wor de waaye nag wana du tee ñun al aana fi mu ne nii minhu ci waajuju fii zimati ñu ngi ci benn pacte buñ signé 10 ans waaw kay ca pañ yañ signente laa nadari xamaguñ nag maa huwa fa'ilun fiha nan la ci nar a def waaye daal mus ñoo gis mu wor daal xaal mu ne ko fa hal qaataltumuhu est-ce que mas ngeen xeex ak moom xaal mu ne naam juróom-ñetti at ngi ñuy xeex kay juróom benn at xaala ko fa kayfa harbukum wa harbuhu seen guerre ak moom nu mu demee xaala Abu Sufyaan nag al harbu baynana wa baynahu guerre bi am suñu diggante ak moom de si jàllun poto ndaala léeg-léeg nga naan jox sama morom mu naan maratan lana léeg-léeg ñu ñooy gañe wa maratan alina léeg-léeg ñu gañe ñu xaala mu ne ko fii ma yaamur ko moom lu mu leen di digal xaala mu ne yaqul danaan ubudullaha jaamu leen yàlla wahdahu moom kese wala tusriku bi bu leen ko bokkaaleeg say àndara wa yanha mooy tere amma li nga xam ne kaana nekkoon yaabudu doon ko jaamu aba ona sunuy maam di ay xiram dañu koy tere wa yaamuru mu ñuy digal bi salaat ñuy julli wa sidq ak dëggu di wax dëgg wala afaafi fegu bañ a goree di bañ a def lu bañ a war kenn wala fa'i bil ahdi matal kóolëre loolu la ñuy dénk wa adda il amaana bu la wóoloo ba dénk la bul war nanga ko delloo seeni borom lii de la ñuy dénk de lii de la ñuy dégal fa qaala almalik buur me ne ko waaw
ini naka man xam nga saaltu ko laajoon naa la an nas bi askanam hey buur mu mën takk mboolem question yi ñu ko laaj nekk mu ngi ko takk ci xel bi fàttewu ci dara laajoon naa la askanam fa zaamta nga wax ne annahu fiikum ci yéen loo nasabin mumtaaz borom askan bu ràññeeku la yaa ma waxoon loolu wa kasaalika naka noonu mu ne ko noonu lay demee arsul yonent yi tubaasu dañ leen di yónni fii nasabi xawmiha ci askan bi gën a rafet ci seen nit foofu lañ koy seppee yónni ko benn point ngi noonu buy tagtale ne kon yàllaa ko yónni wa saaltu ko laaj naa la hal qaala ahadun minkum ndax kenn ci yéen mas naa wax haasal xaalu wax ji xablu avant ma koy wax di woote ak yonent wa zaamta nga wax ma ne an ne ma laa déedéet kenn mësu ko woote ma xam ne falaw kaana bu nekkoon ahadun kenn xaala dafa waxoon haasal xaalu wax ji xablahu avant moom mu di ko wax la xultu kon damay wax ni yaatu ma dafa ñëw rek di roy bi xawlen wax joo xam ne xiila dañ ko waxoon xablahu avant mu ñëw kon nag comme moo ko njëkk a wax nag beneen point ngi noonu tegtale ni moom yàllaa ko yónni wa saatu laajoon naa la xal kuntum ndax nekkoon ngeen tattahimuunahu doon ko tuumaal bil kasbi ci wax lu amul xabla an yaqul avant muy wax maa xaala lii muy woote wa zaamta nga wax ma ne ànd ma laa déedéet bu suñ koo tuumaal ci wax lu amul fa qultu ma ni maa kaana moom kon nekkul yasaral di bàyyi alkaziba ala naas waxal nit ñi lu amul pare way yakziba alallahi di waxal yàlla lu amul kon beneen point ngi doon ma xam ne kon yàllaa ko yónni wa saaltu ko laaj naa la xal kaana ndax nekkoon ne ndax amoon na min abaahi ci ay maama min malikin koo xam ne buur la woon fa qulta nga ne ma laa déedéet ma xam ne kon faloo kaana bu nekkoon min abaahi ci ay maama malikun buur la qultu damay wax ni rajulun benn waaye la boo xam ne yat la bu dafa bëgg a sàkku mulka abi nguur maamam kese waaye comme que loolu amuloon beneen point ngi noonu ma xam ne yàllaa ko yónni kon wa saaltu ko laajoon naa la asrafu naasi ndax ñi tedd gën a ëpp personnalité ci nit ñi ñoo yettabi'uunahu ñoo ko topp ndax ñi gën a tedd ci nit ñi yettabi'uunahu ñoo ko topp am du'afaahum wala ñi ñàkk solo fa qulta nga ne ma du'afaahum ñi ñàkk solo ñoo ko topp waaw kay ma xam ne hum ñoom ñu ñàkk solo ñooñu ngeen tudd ñu ñàkk solo atba'u rusul mu ñoo ñi topp yonent yi de bu yonent yi wooye ñoo leen di njëkk a topp kon beneen point nga noonu ma xam ne yàllaa ko yónni wa saaltu ko laajoon naa la xal yési doona est-ce que ña ko topp ñu ngi dooleeku am yenn xosona wala dañuy wàññeeku fa xulta nga ne ma bal yési doona dañuy dooleeku wakk saalika ma xam ne naka noonu la demee al imaanu gëm yàlla noonu lay def rek di dooleeku xataa yette ba mu mat sëkk beneen point yi nga noonu ma xam ne kon yàllaa ko yónni saaltu ko laajoon naa la hal yartaddu est-ce que dana murtad deltu ginnaaw ahadun kenn minhum ci ñoom saxtatan ngir bañ li diinihi diineem foqul na nga ne ma laa déedéet ma xam ne wakk saalika naka noonu al iman ngëm yàlla noonu la demee gis nga xiinatu xaalitu saabu jaxasoog ba saasatoo leeru iman alxulaba xol yi doo ko nangoo bàyyi di dem leneen de mel doo ko nangoo bàyyi mukk di ci génn di nekk ci leneen beneen point ngi noonu ma xam ne kon yàllaa ko yónni wa saaltu ko laajoon naa la wa innal harba guerre baynakum wa baynahu bi dox seen diggante moom nu muy demee fa xulta nga ne ma naam sijaalun la léeg-léeg ñu gañe léeg-léeg mu gañe moo tax ma xam ne wa kazalika naka noonu arsul yonent yi tubtala da leen di nattu léeg-léeg waaye nag suma tàkkoon na lahum topp ñooy mujj am al aafiyatu ndam ma xam ne kon beneen point ngi noonu yàllaa ko yónni yàlla du ko def rek buy gañe rek kenn du ko gañe wa saaltu ko laajoon naa la bi ma sa ya amur lan lay digle fa zaamta nga wax ni annahu ya amuru day digle bi salaati julli wa sadiq ak dëggu wala afaaf ak fegu bañ a mooy yàlla bañ a def yëfi dégg ne na caaxaan wala fay ak matal wala fay bil ahdi matal kolere wa adda il amaanati buñ la wóolo ba dénk la ko wala ñu wóolu ba wax la bul siiwal secret jàmbur bul wor di lekk alalu jàmbur nga ni lii la leen di digal ma xam ni kii day li muy dégle kii ku yàlla yónni rek mooy dégle lu mel nii waa saaltu ko laajoon naa la xal yaxduru est-ce que mas na war kenn fa zakata nga wax ma ne andi ma laa musul war kenn wak saalika naka noonu arsulu yonent yi laay taxdiru dañu war wa alimtu ma xam ne annahu nabiyun la yàllaa ko yónni waxad alimtu wóor na ma ni kon annahu mabusun dañ koo yónni wala mu asuna jortu ma ni annahu pour moom fii comme ci yéen kese la yem de
wa in kaana bu fekkee nekk na maa kalamte nii bii li ma wax xaqandi dëgg fa sa yem la ko dana dem bay ma sa yilif mawdi a xada maye hëti ni fii ma teg sama ñaari ndëggu man Irakolos buur Xaysar te walaw aalamu moo xamoon ni ani naka man axlusu danaa mën a joti ilahi ci moom da te kaliftu danaa def tout zalika pour mën a àgg ci moom tuub lépp kat sal baa ngi fees dell notable ministère yeeg député yëpp a ngi toog di dégg xala Abu Sufyaan nee na ba li amee faale daal di kawe aswaatu lazina kàddu ñi nga xam ne ay ndox ñoo fa toogoon wa kasara bari laxatuhum seen buur bi fa la adri xaw ma nag maa xaalu lu ñuy wax lan la parce que dégguma seen langue bi waaye da la ilaha illa cooli bari na de bu umira bi xaa ñu daal di ñuy jox ndigal fu oxori naa ñu daal di ñuy escorté ñu génn fa la maa xarja ba nga xam ne génn na nag Abu Sufyaan maa ashaabi ànd ak ay gaayam xaala mu ne laxat ba laxa àgg na Amru ibnu Abi Kabsata xool moom li leen daan woy yonent bi di ko ñaawal daan mbiru Abu Kabsata yi kon ndekente àgg na an ya xaafoo ba di ko ragal Banu Asfar kon Roome yi dañ koy ragal de wala ma saara ba nga xam ne dem na moom Xaysar buur bi ilaa Hims dëkk bu ñu Hims asin mu daal di joxe ndigal li uzama i Rome mboolem kilifeeru ministère yi yëpp ñu wuy si ko fii daskaratin la ko ci benn hôtelam bañ duggee sama Amar tam mu joxe ndigal bi abwaabe ne nañ tëj buntu yëpp fu oxlaxa ñu tëj leen ñëpp tax ministère yeeg député yeeg yëpp suba xaal yaa maasara Rome yéen waa Rome yéen lay waxal hal lakum ndax bëgg ngeen fil falaahi nekk ci ak texe warus ak njub an yasbuta bu ko defee mu continuer mulkukum seen nguur bu ngeen bëggee loolu bu ko defee fatu bàyyi yox ngeen jaayante ak xaasa nabi yonent bi ma bind leetar bi nee na fa xaasu xaysata xomrul waxuus rek ñu bóorandoo comme ay mbaami njaay àll yu ñu gis gaynde ñëpp ilal abwaabi njëkkalante bunti pour génn parce que li mu wax bëgguñ ko dégg naa la ñu dem tuub bàyyi seen diine chrétien bi dem gëm yonent boobu bu ko defee seen ngóor continuer ñoom bëgg ñu dégg wax boobu ñëpp buurandoo rek ne la ñuy génn dañoo gedd foo ji doo xam ne fekk bunt yi mu wax la xat ñu bolake leen falamaa raa bu mu gisee na moom Xaysar Irakolos buur bi nafar ni ñu foñe daw bëgg ñu dégg li mu wax xaala mu wax garde yi ruddoohum ali delloo si leen woo leen ñu ñëw da ko nekk toog sa place biñ toogee fa xaala lahum ini nekk man xultu damaa wax ma xaalati sama wax ji ma doon wax nii axtabiru biha dama leen bëggoon a testé rek bëgg a xam rek siddatukum seen jafandu ala diinakum seen diine chrétien bi rek est-ce que dëgër ngeen ci wala déet fasajado lakk ñu daal koy jóg tóojal ko waral na ani ñu kontaan ci moom seetal lii fa xal boo daal koy not xobbu mulki yi bëgg nguuram nga al islam tax mu teg ne islam duggul fa zahaba mu yóbbu bi ismi bakkaaram wa ismi raiti ak bakkaaru population kama xaal comme ni mu ko waxe woon moom alayhi salaam waaye teewul nag wala ki no waaye radde yeewi na Dihiyata ki joxoon yonent bi alayhi salaam joxoon leetar bi Dihiyata bi alkalbi raddan jamilan delloo na ko dégg nga yeewi na ko yeewi bu rafet jox ko paas ak yëpp ne ko demal nga ñibbi waaye laalu ko dóoruñu ko kenn defu ko lu ko naqare waaye daal noonu la àndeek ñoom ay nitam ñu dee ci kéefër ngir bëgg nguur lii de moo dal Irakolos di xërëx bóoru Rome ànd ak ay gaayam ñu lànk ni kon dugatuñ continuer ci sa kéefër ga parce que bañ la waaye ci islam doonte nekkoon nga ci benn diine boo duggul sul kéefër nga ci kéefër la ñu dee wal iyaazu billahi wassalaamu aleykum wa rahmatullah